tey ñu jàng nag sulhul Hudaybiya bàyyi ngi wax radiyallahu anhu fi Hudaybiyatin jumu'u Qurayshin منعوا البيت أكرم الأنسال بايعته الأصحاب قصد قتال ولهم تم الصلح دون القتال وبهذا نزول فتح مبين ثم حل طرا بنحو الجمال بايعه في حديبية في غزوة الحديبية lan moo xewoon mooy ne jumoo Quraysh mbooloo Quraysh ya manaaw tere woon leen albayta néegam yàlla ba kan akramal ansaari ki nga xam ne moo gën a tedd ci ngir tey ki gën a tedd ci mbindéef bi ñëw yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ghazwatul Hudaybiya kuffaaru Quraysh mooy yéeféeri Quraysh yi dañoo taxawoon rek ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dugg ci Kaaba gi ana Hudaybiya lan moo ko waraloon Hudaybiya barab la boo xam ne mu ngi nekk ci diggante dégg nga ci boori Makka la nekk Hudaybiya mu ngi xewoon ci juróom-benn fan ci digg gàmmu ci digg Tabaski ci barab bu ñëw Hudaybiya mu jege Makka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moo jiite woon dégg nga xare boobu noonu ñu ngi nekkoon junne ak ñeenti téeméer dégg nga ci sahaaba yi wala ñu ne junne ak juróomi téeméer ana lan moo waraloon dégg nga dafa Hudaybiya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa gént gis nag te gént nag moom wax yi benn la gént ak yonentu waaqi la maanaam luy réalité buy am la yonentu bi gént ànd ak saxaaba yi dem Makkatul Mukarrama bañ demee wër Kaaba gi mu xëy nettali ko saxaaba yi moom la yàlla di wax laqad sadaqa Allahu ru'ya bil haqqi laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al haram insha Allahu aminin mu ne yàlla dëggalal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam géntam boobu nga xam ne moom géntoon na ko ndax da ngeen dugg insha allahu Makka fekk yeneen ci kaaraange wër Kaaba gi nu leen neexee ba yonent bi nettalee loolu saxaaba yi ñoom ñëpp fekk ñu ngi kontaan ñu ngi bëgg ndax juróom benn at yoo xam ne génn leen Makka ñii bàyyi nañ fa seen i mbokk am nañu fa bàyyi seen i soxna am nañu fa bàyyi seen alal waaye tamit muy dëkk boo xam ne dëkk bu foor la seen xol foofu mooy seen judduwaay ñoom ñëpp ñu namu Makka ba ñu leen ko waxee loolu di fàttu ci ñoom ñëpp di kontaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn nag te fekk génn nag pour dem umra ji la ànd ak saxaaba yi wax naa la téeméer junne leen ak ñeenti téeméer wala ci beneen bi waaye junne leen ak juróomi téeméer ñoom ñëpp ñu ngi génn ànd ak ngànnaay yoo xam ne du ngànnaay xeex ngànnaay ak tukki kat rek la ku nekk yaa ngi am sa xeex ndax kuy xeex di nga yóbbaale ngànnaay yoo xam ne ko la gis xam ne kii xarekat la ci naari góor ya waaye tamit ci mbubam ko ngi moom mooy mbubu weñ yi nga xam ne jàmbaar yi dañ koy sol ak déngale jaase yi nga xam ne moom la jàmbaar yi di amee waaye tamit ne bu kenn ci yéen ànd ak yooyu yëpp lu may rek xeex boo xam ne moom la arab yi daan tuddee kon xare bokk kon mbooloo moo xam ne nag xeex tax leen a jug yéen bi moom jugee nag Namilatu ibn Abdullahi Laysi mooy ki nga xam ne moom la bàyyi fële ca Madinatu Munawwara mu lexraam umra nag moo mboolemi saxaabaam yi ànd ak hadiyu yi nga xam ne mooy gëléem yi nga xam ne gëléem ak jotu lay doon ñu jox ko Kaaba gi jaamoo ko yàlla tabaraka wa taala juróom-ñaar fukki gëléem la yoo xam ne moom lay dugg sallallahu alayhi wa sallam omat pour ñu yóbbu ko ci umra bi muy nekk seen hadiyu te lim ci jubloo rek moom mooy ne dem màggal ni ngeen yàlla bi tabaraka wa taala waaye jublu doon xeex kon xare la boo xam ne jàmm moo ko taxoon a jóg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom déparé comme demee ba ca yoon ba
kuffaaru Quraysh yi waa Quraysh yi yëg leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak lenn ci ay saxaabaam jëm si Makka ñoom ñëpp ñu génn nag ak seen ngànnaay sol ay yére yoo xam ay der yoo xam ne der yi te nee nañ ko defaree ñoom ñëpp dégg nañ ci sol ko ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom xanaa dafay dëggate ci suñu yaram yi ak suñu néew yi bala moo wër kaaba gi waaye du wër kaaba gi mukk ñoom ñu jaayee na ci loolu emuñ ci loolu génn ak seen jàmbaar yooyu noonu ngir dagaan yi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ba ci dégg nga ne Asfaan xibaar bi dikkal ko nag na ko Quraysh nag yéen ngeen xibaar bi waaye ñoom ñëpp génn nag seen ngànnaay pare pour xeex ak yow ci la waxee ne yaa wayha Qurayshin qad akalathumul harb waay Quraysh yi trop dara ñeen leen ñoom de xare yi ñu xare man da nga jeexal na leen waaye buñ xamoon ne buñ ma bàyyi woon dégg nga ak arab yi te topp ma di leen faru buur ci la waxee na nag ne wallahi la azalu ujahidu ala hada alladi ba'athani allahu bihi hatta yuzhirahu allahu aw tanfa ila hadihi salifa mu ne wallahi maa ngi gën ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma dañ mukk di jihaad ci li nga xam ne moom la ma sama borom sant te moom mooy diine ji ma tasaare ko ba tey yàlla feeñalee ko aw wala sax yàlla jeexal ñu ñun ñëpp waaye du ma dellu gannaaw ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag bañ xeex ak Quraysh yi tamponante ñoom ci la wax nag ne ndax am na waaye yoo xam ne ci yéen xam na beneen yoon boo xam ne mën na la teggi yoonu jëm Makka bi te duñ dajeeg yéeféer yi am benn kenn ci mbooloo mi jóg ne xam ne benn yoon jaaral leen ci yoon boo xam ne yoon bu jafe la yoon wu bëri beeñ waaye tamit mu bëri ay pakk yoon wu métti lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax saxaaba yi bu leen jàppal métti gi yéen ñëpp wax leen ne astaghfirullah nastaghfirullah wa natubu ilayhi nastaghfirullah wa natubu ilayhi dégg nga ñu ngi jéggalul yàlla waaye ñu ngi tuub jëm ci yàlla tabaraka wa taala moo tax ab jullit nag bu nekkee ci jafe-jafe bu mu ko wéer kenn waaye tamit bu mu ko tuumaal kenn na jéggalul yàlla rek da nga tuub jëm ci yàlla tabaraka wa taala dañ toll ci ay pexeem ak i kàttanam su ko defee rek yàlla dimbale ko loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale foofu ne bu leen mel ni bani Israël mi nga xam ne bu ñu àndaan ak Seydina Moussa alayhi salaam bu yëfi jafee rek ñu commencé di ko yedd Moussa xamoon leen na rek doon yóbbu ci lu may loo xam ne lu ñuy xarak rek la lu ñuy amee ak toskara rek la waaw nangam ak nangam waaye yéen julli ñu bu leen mel loolu et boo xamee ne jafe-jafe dikkal na leen dellu leen ci yàlla tabaraka wa taala ngeen wax ne nastaghfirullah wa natubu ilayhi nastaghfirullah wa natubu ilayhi saxaaba yi commencé di wax rek nag nastaghfirullah wa natubu ilayhi foofu rek la leen fenkee nag ci benn yoon boo xam ne yoonu yomb la gannaaw gi nag ba demee ba jege si place bi ñuy wax Hudaybiya ñu amu mel nii dafa am lu téye nga war a yónni yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fas yeeg ak gëléem ñu amal yëpp góor mu ne la xewoon ca borom ñay wa di Abrahata nga xam ne ba mu jëmee ca Kaaba ga ngir màbbu ko moom ak ñayam ya ba mu demee ba jëm Makka rek ñay yi dañoo bañ mu ne la téye woon ñayi Abrahata ya moo téye nag dégg nga suñ waruwaay yi nii wallahi maa ngi gën ci yàlla na tey Quraysh duñ ma oo ci yooni jàmm wala yoon woo xam ne dinaa indi jokkal nga ko lu may rek lañ bëgg ci man dinaa leen ko jox waaw naa ko def nag saxaaba yi mar mu métti seen yóbbal ndox jeex loolu la Imaam Buxaari wax nag ne mu ne ba si Hudaybiya saxaaba yi dañoo mar moo xam ne mar mu métti la te amul ndox nag ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee yow sang bi alayhi salaatu wa salaam parce que ren ñuy waaj a lor nag dégg nga ci mu ngi waaj a jot ngir mar mu métti mu ne kan moo am tuuti ndox ci mbuusam deram am koo xam ne ci mbooloo moom mu ngi amoon tuuti ndox ñu indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roof ci loxoom ba rek ndox di balee ci baaraamam yu sell ya
feesal mbuus ma saxaaba yi indi seen mbuus yi feesal ba mu ku nekk diw ba mu fees ñii naan ba man ni ñii jàppee dégg nga ndox moomu noonu moo tax nag laaj neen Anas na ko wala Jaabir laaj neen ko na ko nu ngeen tolloon bés boobu noonu ci mbooloo mu ne bu fekkoon ne téeméeri junne leen la génnee ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndox li ko noonu dina doy téeméeri junne yi nit ñëw ñu noonu waaye keroog junne leen ak dégg nga juróomi téeméer moo tax nag mu'jiza nab'ul maa'i te moom mooy ballam ndox ci tenqam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du rek ci Tabuk la amee woon am na ci ay gazawaat yu bëri bokk na ci sulhu Hudaybiya bii nii naa ko def nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam campé dégg nga ci Hudaybiya Quraysh nag ba nga xamee ne xam leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na te xeex taxu koo jóg foofu leen commencé di yónni nag ñoo xam ne ñooy ñëw di négocier ñu yónnee bi ñu wax Budayl ibn Warqa moo jëkk ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak mbooloo moo xam ne ci giir ak xasaatu leen bokk waaw ñu ñëw nag ngir waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax leen ne leen dem nañ ci Quraysh yi neen waa Quraysh yi ne leen man xeex taxumaa jóg jàmm rek moo ma tax a jóg ndax ngànnaay yi ñaamee yëpp ngànnaay ak tukki la leen ma may rek ñu def suñu umra bu ko defee ñu dellu Madinatu Munawwara waa Xuzaa ba ñëwee wax ko waa Quraysh yi rek dégg nga rëy jàpp leen nag ñu ne lii du fi amee mukk ba araab yi di ñu ree naan waa Quraysh yi daal Muhammad ñëw na not leen wër Kaaba bi te mënuñ ci dara loolu duñ ko nangu ñu yónnee ak ku ñuy wax Mukriz ibnu Hafsin nga xam ne kooku nag urukat na ndax moom ak seera ngeen bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko xool ne kii moom haazaa rajulun gaadirun mu góor goo xam ne la waaye joo xam ne la xorkat bu mag a mag a mag la gannaaw bi tamit Xulaysin ibnu Alqamatin nga xam ne moo doon sangi dégg nga ahbaas yi benn mbooloom arab la yoo xam ne ay giir yu wuutee leen ñoom moom moo ñëw ba mu ñëwee waxtaan ak yonent bi dem Makka waxtaan ak waa Quraysh ne leen ndax yéen da ngeen di fekk Makka ci waaye yoo xam ne ñëwut lu may màggal néegam yàlla bi tabaraka wa taala ngeen koy tëkku ngir xeex ak moom li ngeen bëgg a def daal moom duhul aada duhul tamit dégg nga teraanga duhul te da nga boo xam ne xamee nañ ko Quraysh yi ñu dëgër bopp rek waa Quraysh yi ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du dugg Makka mukk te dañuy xeex ak moom ñu yénnee ak ku ñuy wax Urwatu as-Saqafi moom ba nga xamee ne ñëw na nag di laay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak moom niki arab yi rek arab yi bu ñuy waxtaan di négocier ku nekk dafay xëcc sa sikki nag morom ba nga xamee ne toog na di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko sa mbokk yi na nga fexe nga jàmm ak ñoom ma ngay xëcc ma ngay bëgg a xëcc sikki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nag ci mbooloo mi am na ci benn jarbaatam boo xam ne moom la ñuy wax Mughira ibn Shu'ba ci sahaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk jël rek bopp jaaseen bi rek dóor ko na ko yoon ndox Yonent bi mooy sa morom ba ngay jël dégg nga ba ngay laal si kanam bi moo tax nag moom def moom Urwatu Saqafi ba nga xamee ne dellu na ci waa Quraysh yi lim leen njëkk a wax daf leen wax ne leen Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam musumaa gis buur boo xam ne ña ànd ak moom bëgg nañ ko mbëggeel bi nga xam ne saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa leen gis bu jàppee ndesiti njàppam la dañ koy xëccoo ba bugg cee xeex dégg nga ngir barkeelu ci bu xaqandikoo sax na tëf dégg nga ñu bugg a rayante ci xaqandiku googu noonu moo tax wahabi yi ñuy sonal ci tabarruk xanaa duñ jàng li te pourtant mu ngi ci Buxaari yi dégg nga mu ngi ci Muslim waaye xalaat weddi bu fekkee ne moo nekk ci jaam su boobaa yàlla dafay gumbaloo ay bëtam ak xelam ba nga xam ne sax du gis ñoom lépp lu ñu wax sufiyanke rek ñoom duñ seetlu na loolu wér na wala wér kooku sufiyanke ko def rek moom xataa xadis bu wér la wala ay alquran ñu maamu ci soxla bu ko defee nag ñu mu wax waa Quraysh ne leen nag man tukkikat laa dikkal naa Kisra al nguuram ga ñëw naa ci waa Kaysara mooy waa Ruumi ñëw na di mas naa ziyaara tamit déggal Najaashi ay yoon waaye musuma gis ku mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lu ko saxaabaam yi da ngeen a buggee ma ne lii waa Quraysh li ngeen war a def moom mooy ne
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen fexe ngeen déggoo ak moom ki ma gis dégg nga xeex taxu koo jug te bu ngeen dugganteeg moom ci xeex lay tàng ci yéen lay jugee ko gannaaw gi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na waa Quraysh ne leen xeex taxu koo jug ba seen xel dégg nga de commencé dal ci loolu mu yónni délégation Xuraash ibn Umayya al-Xuzaa'i kooku nag ba mu demee pour waxtaan ak waa Quraysh ñu xaw ko bugg a faagaagal yonent bi mu ñëw ne waa Quraysh na muñ maa déglu emuñ ci loolu sax tuuti ñu faagaagal ma yonent bi ne Seydina Omar ñëwal ma yónni la nga dem waxtaan ak sa mbokk yi nii Seydina Omar na ko maa ngi joxe ngante yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga man nu ma xiisee ci samay mbokk ak ni ma dogoog ñoom ak tamit suñ diggante daal neexut damay bañ nag ma dem fa yëf ni nga ko bëggee du amee noonu yónnil nag Ousmane mi nga Seydina Ousmane mi nga xam ne ñoom ñëpp dégg nga rek jàmmoo ne nag moom ñoom ñëpp dégg nga rek nangul nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Seydina Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu Seydina Ousmane ba nga xamee ne dem na nag ñu ne ko yow moom mën nee na wax ak yow ndax ci giir gu baax nga bokk ci ñun waaye tamit ku lewet nga ku baax nga waaw liñ leen njëkk a teralee mooy lañ xañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwal nga wër kaaba gi ba pare ñu soog a waxtaan Yonent bi si Seydina Ousmane ne leen man kaaba gu ñu tere Yonent bi Ousmane amu ci soxla man aw ma soxla ci kaaba gi kenn tere ko Yonent bi sallallahu lan lay doyee kaaba gi nga xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a foor kaaba gi xam nga ne su fekkoon ne lii waxaa bi di jéem a jël Makka wala kaaba gi di ko gën a fooral dégg nga ci Madinatu Munawwara wala dégg nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko woon Ousmane dañ naan waaw xaar ma wër kaaba gi ndax kaaba gaa gën a foor Yonent bi waaye dama kaaba gi aw ma ci soxla surtout kaaba gi tere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ne mooy néegam yàlla man sama yoon newu ci man sallallahu alayhi wa sallam ci laa ñëw waaw moo tax bàyyi moom saxaaba gis nga waxaab yi dañuy wax ne ñëw Makka ne da ngaa ñëw ziyaara si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bidaa la moom mu ne huwa hibbu Ibrahima qad jaa dégg nga de zaa'iran waaw man su may ñëw Makkatul Mukarrama ñëw ma Makka ngir Makka rek waaye man ko ma fay indi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bu duutoon moom duñ xam màggaayu Kaaba bu duutoon moom duñ xam màggaayu Makka buñ xamutoon moom bu duutoon moom duñ xam màggaayu Hajarul Aswad Seydina Ousmane ne Kaaba boo xam ne moom tere nañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ousmane amu ci soxla loolu taalibe bu nekk di war nañ koo jël ci diggante ak sëriñam mbir lu mu baax dégg nga de te xormaaluñ ci sa sëriñ yow bul ci am soxla waaw bul ci am soxla ku la ko bugg a teralee bu koo xañ sa sëriñ na nga xam ne yow xañ na la ko keroog ba nga xamee ne xañ na ko sa sëriñ loolu mën na ko cee jàngee Ousmane nekk Makka ñett fan yoo xam ne te fekk benn fan la fa waroon a def ñu siiwal ne Ousmane dégg nga de Seydina Ousmane rey nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ne ñoom ñëpp leen ñëw ci sajaratu Sumurra ñu jaayante nag ci dee Seydina Ousmane boobu ne di leen dem dégg nga xare Quraysh fayu deret Seydina Ousmane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a teg loxoom ne loxo bii nii sama loxo la bii loxo Seydina Ousmane la saxaaba yëpp dégg nga daw dégg nga jaayante ak ñoom waaw Yonent bi ne laa yadxulu nnaara inshaa Allah min ashaabi shajarati ahadun alladina baayahu taxtaha mu ne mbooleem koo xam ne jaayante nga ak man ci ron garab bii nii muy bayaatu ridwaan doo dugg safara mukk keroog leen am cër boobu noonu ñoom waa bayaatu ridwaan ñoom ñëpp ñu jaayante nag ne dañuy dem fay yi dereeti Seydina Ousmane gannaaw gi la Seydina Ousmane ñëw saxaaba yi wàccaat ñoom ñëpp ànd ak Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla di wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariban wa maghanima kathiratan ta'khudunaha wa kana Allahu 'azizan hakima yàlla mu ne man maa gërëm naa jullit ñi nga xam ne ñu ngi jaayante yow ci ron garab ga te man xam naa la nekk seen xol ya ca tiitaange ak ci mer gi nga xam ne meroon nañ ko ci xibaar bi ñu déggoon ne Seydina Ousmane rey nañ ko waaye nag ma dalal ma may leen sakina moom mooy ak dal ci seen xol
waaye yóbbaloo lañ ci dégg nga ubbeeku bu mag a mag boo xam ne ci naa ñëw ci ñoom ak ay mang yu bëri ma ngay junju fatu makkati bi nga xam ne moo cay topp kon noonu la yëfi tëddee Quraysh nag commencé nag ay jamono ñu yónni lenn ci seen jàmbaar yi Quraysh yónni leen juróom fukki góor yoo xam ne Mukriz ibnu Hafsin mooy ki nga xam ne mooy uritkat boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ngir mu tiital dégg nga jullit ñi ba nga xamee ne ñëw na saxaaba yi nga xam ne ñoo doon garde am ku ko ci jàpp indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Yonent bi jéggal ko mu dem nga ndax dafa bëggoon a rey leen ci saxaaba yi waaye jàpp leen ko waaye Yonent bi jéggal na ko ngir ne ñu ngi ci weer yi nga xam ne weeri xorma yi la mooy weeri aji la te weeri aj Quraysh duñ ci arab yi duñ ci daan xare moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal ko ba mu ko jéggalee nag ci la Quraysh commencé xam nag ne Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ji mu wax ne moo ko fi indi loolu kay nag dëgg la gannaaw bi ñuy yónnee tamit yeneen ndaw saxaaba yi jàpp ci fukk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bàyyi leen Quraysh nag ci loolu nag ci leen commencé nag wàcc ngir waxtaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoo ñëpp jéem leen pour tiital jullit ñi ñu ñàkk seen sago pour xeex ko pour song leen ngir xare bi taxaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu taxu ko woon a jóg moo tax yàlla nga wax naan wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min ba'di an azfarakum alayhim wa kana Allahu bima ta'maluna basira yàlla mu ne nag la nga xam ne ñoom leen doon jéem ñoom Quraysh ngir ñàkk loo leen sa bopp man maay ki nga xam ne maa fekk seen pexe yooyu noonu ba nga xam ne luñ kuñ yónni rek nga mën a saxal leen ngeen jàpp leen dégg nga gannaaw boo xamee ne am ngeen kàttan ci ñoom ba mën a def ci ñoom lu leen neex dégg nga ngeen jéggal leen loolu maa leen ko defal loolu nag ba léegi ci xeeti ubbeeku yi la Quraysh yi yónni nag dégg nga de Amru ngir mu ñëw négocier Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Suhayl ibn Amr moom leen yónni ba ñu yónnee Suhayl ibn Amr ba mu agsee rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laqad sahhala lakum min amrikum Suhayl mooy lu yomb tasxiiral lu yomb la maanaam lu yomb te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan gàngal bu baax daf daan def tafaawul dégg nga de ci tur yi moo tax ba nga xamee ne kii yónni Suhayl la tudd moom mooy asi yomb maanaam lu yomb mu ngi Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam Quraysh nag seen mbir yàlla yombal na ko dégg nga Suhayl moom ba nga xamee ne ñëw na nag toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ay chartam mooy ne leen def accord boo xam ne nag dañ koy tax diggante Yonent bi ak dégg nga Quraysh yi mooy xeex bi nga xam ne mooy dox seen diggante moom dañ koy arrêté fukki at yoo xam ne duñ xeex Quraysh du xeex ak du songu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Medina duñ dimbale tamit kenn kuy songu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it tamit du xeex ak waa Quraysh du dimbale kuy xeex ak ñoom ñu mooy accord bu njëkk boobu noonu waaye bu ñaareel bi tamit nga xam ne charte boobu charte bu jeng la mooy képp koo xam ne jugee na ci waa Quraysh jugee na ci Quraysh ñëw topp si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw accord bi ay mbokkam am nañu sañ-sañ yi ñëw jël si ko delloowaat ko Makka te Yonent bi nag amul sañ-sañ boobu noonu maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal saxaabaam boo xam ne murtat na dellu ci Quraysh amul sañ-sañ ñëw jëlaat ko ñëw indi ko Madinatu Munawwara waaye nag ñoom ku bàyyee ko ci ñoom dem fekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ko mbokk yi mën leen a dem dégg nga de jëli ko Yonent bi nangu na charte boobu noonu ndax xam nga ne charte boobu du dox gannaaw bi tamit ñu defaat beneen charte ne leen may liberté képp koo xam ne tamit bëgg naa dugg ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du la gêné waaye ku bëgg a dugg dégg nga de ci Quraysh tamit dégg nga kenn du la tere waaw ba léegi tamit ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mii moom duñ la may nga dugg Màkka da ngay dellu dem Madinatu Munawwara ba déwén bu déwén jotee na nga soog a ñëw
dégg nga te lim bii ñëwoon ñoom rek ñoom ñooy ñëw te du ngeen ànd ak benn ngànnaay te su boobaa nag ñetti fan rek leen may ngeen dugg Màkka wër Kaaba gi su ko defee ngeen dellu ñibbi yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nangu charte yooyu yëpp charte yi nag ba mu ko nangooyee moo indi woon mer mu métti dégg nga ci saxaaba yi ndax saxaaba yi dañoo gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nangu dégg nga lu suufee waaye tamit dafa joxe dégg nga seen xàq mu commencé nag ñu commencé di wax di mer parce que boobu na mu neen Màkka te duñ mën a dugg Màkka loolu mën na leen a indil stress ñoom ñëpp ñu mer ci loolu waaye tamit charte yi ñëw mu mel ni projet yi ñoo nekk ci point fort ñoom ñëpp nag dégg nga ñu mer waaw ba commencé caali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen charte ban ngeen moo leen naqadi ñu ne ko charte bi ñi gën a naqadi moom mooy ne ku bàyyee ko ci Quraysh ñëw ci yow ay mbokkam sañ ngeen koo ñëw jël ko delloowaat ko Màkka nga nangu loolu waaye ñun ku bàyyee ko ci ñun delloo da nga dem ci ñoom souvent ñun sañ ñu koo jëli ji indiwaat ko ci mbooloo mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen ne innahu man zahaba minnaa ilayhim fa abaadahu Allah wa man jaa'anaa minhum faradadnaahu ilayhim fa sayaj'alu Allahu lahu farajan wa maxrajan mu ne yéen daal yéen a doy waar xam ngeen ne képp koo xam ne leer bu baax gii nga xam ne yàlla jox na ma ko muy leer ak imaan leer ngëm yàlla tabaaraka wa taala di diine ñu sell ji nii koo xam ne kay xañu na ba murtat kooku yàlla soril na ko yërmaaneem loolu moom kooku ku yàlla soril la amatuñ ci moom soxla waaye képp koo xam ne tamit dikkal nañu jógee ko ci Quraysh ñëw bu ñëwee dégg nga maa ngi koy garanti ne buñ ko delloo wooyee yàlla dina ko defal yéen yàlla dina ko defal génnuwaay Seydina Omar nag moo gënoon a mer moo gënoon a dëgër dégg nga ci bés boobu noonu nga xam ne wax na sax ay wax yoo xam ne wax yu ñegas la ci yëpp yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abubakar moo ko wax na ko dalal rek dalal ndax jaamu yàlla bi xam nga ne lépp lu mu def rek loolu moom mooy dëgg nag lépp lu mu def rek moom mooy sa njëriñ waaw ba nga xam ne yonent bi dégg na jàmbata Seydina Omar mu ne ko ana abdullahi wa rasuluhu lan uxaalifa amrahu walan yudayyi'ani na ngeen xam ne nag man jaamu yàlla la waaye nag yonent bi yàlla la du ma uutee mukk ndigal ak yàlla lépp lu ma def rek ndigal yàlla la tabaraka wa taala te yàlla moomu nag nga xam ne du ma uuteeg ndigalam du ma sànk mukk dina ma may ndam Seydina Omar nag moo tax gannaaw bi nag wax jooju nga xam ne mu ngi ko waxoon yonent bi mu mel ni daf doon contesté yëf yi daf ko naqari or na ci ay fan waaye tamit mu nekk di saraxe rek di jënd ay jaam di goreel ngir ragal ak mer ak yëpp yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wala tamit wala ngir meram boobu nga xam ne moom meroon na ko moom Seydina Omar ci bés boobu loolu waaye ak wax jooju nga xam ne mel na ni waxi ñàkk te gën la ci kanami xadaratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag comme que njàng dafa yaatu léegi da ngeen di gis chia yi Seydina Omar rek leen bañ te dañuy nettali ci xissaay Xudaybiya wane ne dafa ñàkkee woon te gën yonent bi sax di ci dolli yoo xam ne dara amu ci lii rek la mooy ne accord bi Seydina Omar lii la ci seetlu woon wax yonent bi sax ne ko lan moo tax ñuy jël liy suufee te jël ñoom ñu bàyyi leen ñu mel ni ñoo nekk ci point fort waaw naa ko def nag imba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga signé ko nag moom ak Suhayl ibn Amr dafa ñëwee ba mu ko buggee bind nag mu oolu Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko kaay nga bind accord yi nga xam ne daal yi nga xam ne dox na sama diggante da nga def Quraysh yi Ali bind bismillahi rahmaani rahim Suhayl ibn Amr ne ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim xamul loolu bindal bismika allahumma moom leen xam lan mooy rahmaan lan mooy rahim dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko bindal mu ne ba léegi mu bind nag hada ma tasaalaha bihi muhammadun rasulullah maa Suhayl ibn Amr mu ne ko lu tax ngay bind rasulullah ndax bu def bu doon yu rasul lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon rasulullah kay li ko doon kay duñ gëmoon loolu ñun duñ am problème moom gëmuñ ne yonentu yàlla la dindi loolu waxal ne hada ma tasaalaha bihi muhammadun ibn abdullahi wa Suhayl ibn Amr yonent bi ne Seydina Ali dem na ko na nga effacé turi rasulullahi Seydina Ali bañ
na ko mu du ko effacé mukk moo tax nag am na ñàkk teggin boo xam ne moom mooy xaayatul adabi waaw dégg nga am na ñàkk teggin boo xam ne loolu moom mooy teggin bi gën a mag ndax Seydina Ali lam gisoon moom mooy ne moom mu effacé rasulullah yi wax dëgg yàlla loolu ak wàcce la ci moom xataa yonent bi digal na ko waaye nanguwu ko yonent bi na ko léegi daal wal ma fi rasulullah yi nekk ndax yonent bi moom du daan bind du daan liir ummi yu la bàyyi nee na nag képp ku wax ku dul moom tagg la ci moom waaye xasta la ku xasta la ci ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko wal ma fi rasulullah yi nekk mu won ko mu effacé ko ci leen bind nag accord boobu noonu seen diggante ak Quraysh yi bu ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne nag bind leen loolu wax na fa sax Ali na ko li ma dal nii bés dina la dal te bu bés boobu noonu yaa say mbokk jullit leen moo tax nag ca mooy soxlu sulx ba mu doon def ak Muawiya ci xeex bi nga ca xeex yi ñu doon xeex gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy fitna bi tàbbi woon gannaaw bu ñu rey Sidna Usmaan ba ñuy def accord ka teewaloon Ali bind hada ma tasalaha bihi amirul muminin Ali ibn Abi Talib waaye ñi nga xam ne moo àndoon ak Seydina Muawiya na ko déedéet dinañ amirul muminin ñun buñ d'accord na amirul muminin li kon duñ xeex ak moom dégg nga rek mu fàttali ko la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xaal boobu noonu alayhi salaatu wasalaam gannaaw bi nag accord boobu noonu ñu bind ko nag léegi li njëkk a taxaw nag seen diggante mooy xisaay Abu Jandal nga xam ne jooyloo na saxaaba yi moom dafa ñëw dégg nga rek tuub ndeysaan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne ñëw na Suhayl ibn Amr nga xam ne mooy nijaayam ñëw na ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko lañ koy yóbbu jéng ko ay chaîne takk ko saxaaba yi di jooy ñëw Suhayl na ko yow kat yaa si ñëwoon ak ñun accord ne képp koo xam ne bàyyi koo naa ci ñun ñëw ci yow dégg nga am ngeen sañ-sañ ñu ñëw delloo ko dégg nga ci Quraysh yi gars yi wax ko sonn mu ne kii moom foog ñu yóbbu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ko bàyyi ndax jullit daal moom la nga xam ne moom la signé ci accord daf ko war a matale donc soo dafay métti ci moom Abu Jandal loolu nekk na xaal boo xam ne xaal bu métti la ma ngay wax saxaaba yi nga leen atatrukuuni lahum li yaftunuuni fi diini yaa da ngeen leen ñi bàyyi nag ñu yóbbu mu màkk dina fitnaal sama diine ngeen di seetaan saxaaba yaa ngay jooy yonent bi na ko yaa Aba Jandal usbur waxtasib fa inna allaha jaa'ilun laka wa liman ma'aka min al-mustad'afiina farajan wa maxrajan inna qad aqadnaa baynanaa wa bayna al-qawmi sulhan wa aataynaahum ala dhaalika wa a'tuunaa ahda allahi wa innaa laa naghdaru bihim mu ne ko yaa Aba Jandal mu ñal te nga wéeru ci yàlla tabaraka wa taala wallahi maa ngi ngeen ci yàlla ne yàlla dina la dimbale yaa néew di doole yi nga xam ne yéen a nekk dégg nga fële ca Màkka seen mbir mii yàlla dina leen ci defal yër waaye tamit dina leen indil génn waaye bi nga xam ne moo gën a rafet na ko ya Aba Jandal na nga xam ne man de dama pas kóllëre diggante ak sama mbokk yi nii damaa def ak ñoom accord te nag la ma def ak ñoom accord dinaa ko matal ak ñoom ndax man duuma urut kat mukkul te ñun duñ urut sallallahu alayhi wa sallam moo mën a matal kóllëre nag ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam d'accord na ak waa Quraysh na moom du dugg Màkka dina dellu Madinatu Munawwara waaye dina ak charte yi joxe yëpp saxaaba yi leer ci loolu yonent bi nag wax saxaaba yi na leen nag ñëpp leen jug dem duufu ji mooy ñenu ñuy watu te simmeeku ci seen mbubu umra yi nga xam ne moom leen soloon ndax xamaloon leen umra ba pare te booy simmeeku ci umra da ngay duufu ci aj bi noonu maanaam da ngay xuufu wala nga watu wa su ko defee nag nga soog a rey sa hadiyu yonent bi digle loolu ñoom ñëpp ñu toog kenn puusewut waaye ji woote am na sallallahu alayhi wa sallam mu ne la yéen ñëpp da ngeen jóg dem da nga duufu ji wala ngeen watu te ngeen sangu change seen yére yi rey hadiyu kenn dégg ko
yonent bi mer lool ci muxaalafa bi nga xam ne ci uute gi nga xam ne saxaaba yi def nañ ko te loolu yëpp namu Makka bi ak tamit gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen wax ne leen dafa gént gis boppam ca Makka moom ak saxaaba yi ñuy war kaaba gi léegi nag comme que loolu amul dafa mel ni ki defet la moo tax nag kenn ci ñoom sax moom ñee wax ko na ko waaw sa gént gi nag li ñuy def ak moom mu ne leen ndax dama leen waxoon ne leen ndax ci at mii la li ma wax yàlla dina ko li ma leen wax nettali yàlla dina ko def waaye waxuma leen ne leen nag fii amee haada ci at mii lay amee loolu nag lu jar a bàyyi xel la ci waxi wali yàlla des fois benn saalix wax benn wax yow mi nga xam ne yaa yàkkam yow nit ki yow yaay bëgg mu nekk ci saasi waaye nag moom la mu gis ci xikmatullahi tabaraka wa taala yàlla dina ko amal ci ab diir moo tax bàyyi di wax ne Firawna Muusa da ko ñaan na ko yàlla pour yàlla ngir yàlla xalaat ko moom ak Haaruna ñoom ñëpp ay yonentu leen yàlla ne qad ujibat da'watukuma fastaqima yow Muusa ak Haaruna seen ñaan nangu naa ko ne dinaa xalaat da nga def Firawna waaye na ngeen jub mooy na ngeen sax ca ñaan ga mu ne nag keroog bañ ko ñaanee yàlla na leen nangul naa leen seen ñaan ak keroog ba xalka naga di wàcc ci Firawna diir ba mën na ñeent fukki at diir ba mën na ñeent fukki at moo tax na sax ci ñaan mandargaay ijaaba la bépp soxla boo xam ne am nga ko nga taxoo di ñaan te yokkatoo loolu moom mooy wane na soxla boobu yàlla dina ko faj waaye su fekkee ne ñamaas ñaari fan rek nga ñaan da nga di gisoo dara nga soxla bi nii moom aw ma ci li jaaba wala nangam xat di bàyyi su boobaa loolu dafay waral tamit ne sa soxla boobu yàlla du ko faj moo tax nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ne leen ndax dama leen waxoon ne leen ci at mii la waaye li ma leen wax noonu lay tëddee noonu la koy yàlla di defee da ngeen dugg Makka yéen ñëpp da nga doon wër Kaaba gi def seen umra li ngeen ko bëggee te kenn di leen gàllankoor naa ko def nag coow yu bëri lool Yonent bi dugg ci néeg bi ci tàntam ba mer lool keroog nag jigéen moo ci génnee ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ko noonu mbugal dina wàcc ci saxaaba yi ngir uute gi nga xam ne uute nañ ko ndigal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ummu Salamata nag ku amoon xel la soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xel woon lool te nekk borom ak dogu mu ñëw fekk yonent baa ngi séngéem mer ci saxaaba yi ndax wax neen leen ne leen jug leen dem defe ji li leen yonent bi wax ñoom ñu toog mel ni kenn waxut ak ñoom dégg nga daanaka mu mel ni dañoo commencé murtat mu ne ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga nooy def jugal te bul wax ak kenn nga dem nga duufu rey dégg nga de looj gëléem yi soo ko defee rek ñoom ñëpp dinañ la topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boolewu ca wax moo tax nag di diisoog jigéen baax na kenn du wax naan dégg nga de jigéen amul xel ak nangam ak nangam mooy suñ lenn ci aada yi nga xam ne war a sax duutoon aada ndax fi nekk nii mag ñi dañ daan diisoo dégg nga ak jigéen ñi di jël dégg nga seen xalaat ci yu bëree bëri waaye dafa am ñoo xam ne daal ñoom xaw ma ak góore moo leen not ba nga xam ne xalaati jigéen dañ koy xeeb te jigéen xalaatam jot a xeeb surtout nag dégg nga de jigéen boo xam ne am na xeeb waaye am na jigéen boo xam ne dafa dof ko kenn du déglu xalaatam koo xam ne moom toujours lim lay digal mooy lu lay sori nit ñi luy sa alal di sori nit ñi di ko gën a jege pour mu jël la dégg nga de moomal la boppam ak ay mbokkam di la tere ngay defal say mbokk ngay jokk say mbokk kooku ne moom boo déggee xalaatam mu sant la waaye jigéen yoo xam ne nag moom daf lay digal lu baax del ko déglu bu baax a baax moo tax sang bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jël conseil dégg nga ci jigéen ñi la ca jiitu woon yéen ñëpp xam ngeen ko ci Sayyidatuna Khadija moo njëkk a jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay direction yoo xam ne ba nga xamee ne wax yu baa ngi ñëw ci moom bees ta xàmmeewu ko ràññeewu ko moo ko njëkk a dalal ne ko yow yàlla du la toroxal jinne du la jàpp ndax da ngay jokk mbokk da ngay gën a lagan da ngay yenn da nga def soxlaay nit ñi ku mel noonu yàlla du ko toroxal mukk ci la ko wax na ko neen dem ci Waraqatu bin Nawfal mi nga xam ne sama doomu bàyyi tax la moom da jàngoon na téere yi njëkk yi amaan nañ mu mën laa firil lii kon boobu moo ci jiitu woon waaye gis nga fii tamit situation bu garaaw la woon saxaaba yi seen xol naqadina am nañ déception dégg nga seytaane jàpp na leen mooy leen digal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mer na dugg na ci biir tàntam
fi mu nekk nii kay la lay waroon a xew rek moom mooy mbugalam yàlla wàcc ci saxaaba yooyu nga xam ne ñoom ñoo uteeg ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Umu Salamata jigéen boobu moom taxaw na ko déedéet fi mu nekk ni ngay def mooy yow jugal soo génnee duufu loot sa gëléem su wàññi ñëpp dinañ la roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn def loolu rek saxaaba yëpp topp ko ñëpp bër jub dégg nga duufu si mi seen yére xarmal yi topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag ci Xudaybiya ci la yàlla wàccee suuratul Fath bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dinaa la defal ak hubbee bu gaaw dégg nga de gannaaw dégg nga Xudaybiya kon suuratul Fath wàcc na moo tax nag benn waaye ñëw ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax lii moom mooy fatu mu ne ko waaw dégg nga de ak fatu la Seydina Abubakar moom mastaam rëngi-rëngi moom xam na ne am na lu yàlla na mu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def rek xek moom moo tax mu def ko moo tax Abubakar Siddiq daf daan wax naan dégg nga ci lislaam amul fatxu bu gën a rëy dégg nga Xudaybiya waaye nag nit ñi seen xel dafa gàttoon ba nga xam ne ci suñ loolu te doomu aadama yi dañoo yàkkamti te yàlla moom du yàkkamti ngir yàkkamteeg jaam yi yow loo yàkkamti dox yàlla yàkkamti yàlla moom na muy doxee noonu lay doxee yow kay yaay jéem a ñëw ànd ak moom ci rij moom waaye soo bëggee indi sa rij moom bopp yàkkamti waaw mere ponkal moom fanaan ak ñaawaay rek moom yàlla du tax mu def dara moo tax nag Seydina Abubakar loolu laa wax mu ne nit ñi dañoo yàkkamti te yàlla du yàkkamti ci yàkkamti ak jaam yi ba ay mbiram nañ ko bëgg a tëralee mu tëralee ko moo tax nag ñoom xamuñu woon lu xew waaye boobu xek moom moo taxoon yàlla doxalee sant yéen saa mu doxalee noonu nangu accord bi ngir lan wax leen ne fukki at yoo xam ne xeex du am te boobu heure bu nekk njëkk Xudaybiya kuffaaru Quraysh heure bu nekk ñu ngi def ay pexe ak yeneen jiiri arab di sonal dégg nga saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ndaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni rek ñu dagaan ko dégg nga rey ko yowóor yi tamit ñu ngi pexe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te daawal islaam yi nag fi nekk nii war nañ koo yaatal mu dem ci yeneen barab yi mu dem ci yeneen gox yi te loolu fekk amul jàmm ak benn dal boo xam ne dina ko am ci jaziratul arab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mën loolu ndax heure bu nekk da nga def ci xeex la ñu nekk moo tax booy jàng siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne stratégie bu mag la woon moo tax bàyyi daan wax ne Yonent bi mooy politicien bi gën a mag moo doon Yonent bi moo doon buur bi moo doon chef xare bi moo doon da nga def xaabi bi da nga def samp état islamique moo tax yàlla mbiram ci àddina daf ko organisé xam nga tey mënoon naa may rek doole yëddu salaam mu ñëw rek na di yéeféeri taxawal dina islam déedéet waaye lu nekk dañ koy teg dégg nga ci xel pour yow mi nga xam ne yonent yàlla wax na ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana ñeel na leen roy teef bu rafet ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam politicien mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga borom mbooloo tamit mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xikma yi lu ne mu mën koo teg dégg nga da place am ndax dafa am jamono yoo xam ne boo xeex kenn mënu cee dëkk da ngay combat ba ci kanam kay xanaa combat bi nga mën a arrêté tuuti def yeneen pexe yoo xam ne pexe di nga de jàmm la te loolu da koy jàng ci siira yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag accord bi ba nga xamee ne am na dimbale na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari at yoo xam ne hudna am na paix am na diggante moom ak Quraysh yi saxaaba yi mën na bàyyee ko lu mat 300 kilomètres kenn du la dagaan kenn du la def dara ñëpp may leen jàmm dégg nga ci la commencé nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni nag saxaaba mi ñuy dem ci giiri arab yi di leen oo ci lislaam di leen jàngal lislaam ci la doon bind lettre yi nag ñuy dem ci buur yi dégg nga buur yi yeneen buur yi nga xam ne comme buuru Kisra waaye tamit bind lettre mu dem ci Misra dégg nga bind lettre mu dem ci waa Ruum noonu la ko doxalee moom alayhi salaatu wasalaam te loolu bu accord amutoon diggante moom kuffaar yi ci Hudaybiya loolu du mën a nekk loolu nag moo tax bàyyi di wax na nag Hudaybiya boobu noonu nag jumuwoon Qurayshin manahul bayta akramal ansaari baayaatul asxaabu mu ne nag baayaatu jaayante naa moom al asxaabu saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qasda qitaalin ngir jubloo xeex
wala mu ñeel na watam na mat na nag ak sulhu mooy déggoo ba mooy xéwénoo ba lahum ñeel leen duna xitaalin ci lu benn xeex ubi haada ci lii nag la amee wala nga ne woon nuzulu fatxi mubiinin wàcca ubbee gu mag ga nag bi haada ci Hudaybiya la amee ndax moo permettre yéen bi sallallahu alayhi wasallam mu woote ndax diggante ñaari at yooyu noonu ay junne ci arab yi dugg nañ dégg ci lislaam moo tax nag mun a summa xallu topp nag gannaaw ba nag leen si nekku ñoom ñëpp nag turoon mboolem seen ci seen umra bi nga xam ne façon leen ko ñu ngi ko defee nag bi naxal jimaal yi ci loolu dégg nga de seen gëléem yi moo tax nag gannaaw nag dégg nga de ay ca déwén sa nag ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo ko ñëw Màkka ba mu ñëwee dégg nga def li ñuy wax umratul qadaa mooy umra dégg nga def fay ga nag moom la bàyyi wax ne wa ataa dikkal nag baaxdu gannaaw ga nag umratan wa ataa dikkal na nag baaxdu gannaaw ga umratan dégg nga di umra li qadaa yi ngir fay ko nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw gi nag moom matee at mu ñëw ak saxaabam yooyu nga xam ne ñoo fekkee woon Hudaybiya ndax ba muy départ def ne ku fekkee wutoon Hudaybiya bu mu ko topp ñooñu ñoo ñëw ba ñu ñëwee nag waa Quraysh yi génn comme ñett fan yéen ñu waxante woon ñoom ñëpp ñu nekk ca doj ya waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw da nga dem Makka nag dugg Makka ñu wër Kaaba gi def seen umra ñett fan ba jant ba demee bay waaju soo nag ci leen yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko na gaaw gént ndax bu ko fi jant bi sooy rek su boobaa dafa dina firi dina uruj nag accord bi nga xam ne doxaloon nañ ko seen diggante moo tax na Yonent bi balaa jant bee soo fekk na yàlla dimbali leen ñoom ñëpp dégg nga ñu génn Màkka umra boobu ba nga xamee ne ñëw leen fekk boobu bañ ñibbee Hudaybiya dellu Madinatu Munawwara yàlla dafa wàccee sibur bu métti boo xam ne soloon na saxaaba yi ñu ci ëpp sibur bi laa na leen ñu jeex tàkk seen yaram yi jeex xam nga kuy bàyyee ko ci sibur rek ni nga xam ne noonu la sa yaram di mel ci jamono jooju ci leen tukki dem Makka ba leen yéeféeri ci seen ña ngay ndokk ci ñoom ñii de fañ demoon naka re jigu leen ñii daal Makka Madina di jigu leen seet leen li nga xamee ne noonu leen jeexee xanaa du ñu lekk ñii de dañoo xiif Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën déggee wax ji mën a tey lii yàlla di gërëm ci jaam bi mooy ku wane tey force ak doole foofu rek la ñuy mënantee loolu nag moom moo indi tey ci sunna ci booy wër Kaaba bi nga def li ñuy wax te ba dox moom mooy pëlëbu génnee sa épaule yi càmmooy bi tërëxlaay bi nga jaarale ko ci saxarama nga jaarale ko ci soron poqataan ngir sa moole boobu génn nga xam ne buñ ko gisee dañuy gis kat doole foofu noonu waaw moo indi tamit ñett wëri ni ñett yi nga ñëkkal ko daw boo xam ne du nekk daw bu gaaw waaye tamit du nekk dox boo xam ne dox bu yéex la ci diggante bi lay nekk ndax loolu yëpp bañ nokkam ndoon rek moom moo tax ndokk noonu baaxut ku nekk war na koo daw moo tax nit boo xamee ne am nga loolu dal wane ci force bul wane ak faiblesse ndax boo wanee faiblesse rek su boobaa noonu den mer di leen kontaan waaye wane rek da nga ak dëgër qaid noonu lay mel surtout ab leadership noonu lay mel du nekk koo xam ne problème bu ñëwee rek da nga mu tiit da nga ragal waaw wala mu wane ak faiblesse loolu dafay tas mbooloo sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyi wax na bi xamee seen ci mbooloom xare moo xam ne dégg nga farlu dawnañ nag ñoom yéeféeri leen aj baali jëm ca dojee waataa dikk na nag xayrul xalqi gën ji mbindee fi xas da dégg nga law ataabu bi moon kay lay wax xayrul xalqi gën ji mbindee fi xas da xitaal yi ngir jublu xeex da moromum dina leen xaram ñoom ñëpp xaqan ci dëgg-dëgg bi diltal liyaali ci yooyu la guddi kon gis nga nii la Hudaybiya demee gannaaw gi nag fatul makkata moo ca topp allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasrul aqwamina siratal mustaqim ala alihi haqqa al-miqdar al-azim rabbil izzati amma yasifun wa salamun